أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla subhaanahu wa taala di julli ci sangu mbindeef yi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Cheikhuna Cheikh Saliou Mbacké radiallahu taala anhu di ñaan sunu borom yokk ay leeram te dolli na ko fayal ñu ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaka sunu borom yàggale ko ci sunu kanam yàggu ko ànd ko wér di ko ñaanal mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi radiallahu taala anhu ak fépp fu ñu mën a féete ci tool bu lislaam bi di jaajëfal Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikh Chouaib radiallahu taala anhu ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal maamam ci ëtt yu wuute waaye rawatina ci ëttub As-Samadiyya ñaan yàlla dolli ko kàttanal waaye mbooleem njabootu sëriñ bi yëpp ñu ngi leen koy ñaanal kenn ku ci nekk di ko ñaanal itam mbooleem kilifay diine ji ak fépp fu ñu mën a féete ci toolu lislaam bi mbokk yi del seen ñu ak yéen ci kàttan yàlla subhaanahu wa taala ci xaside gi nga xam ne mooy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin sëriñ bi radiyallahu taala anhu génne ko ca gànnaar ci xew-xew boo xamante ne xew-xew la bu ëppoon ay loxo bu jaaxaloon seeni boroom mu génne ko jox leen ko bañ ko ci jëfandikoo tiis woowee sunu borom teggi ko natt boobee sunu borom teggi ko mu mel ni nag ñun ñi mu tàbbi ci sunuy loxo dëkk ak ñun nu dëkk ak moom am na ci loo xam ne suñ ko ci xamee dana yokk sunu fonkeel ci xasida gi dana yokk sunu warma ci xasida gi dana yokk sunu bëgg ci xasida gi waaye itam dana yokk sunu jàpp xasida gi waaye dana gën a dëgëral sunu diggante ak sëriñ bi dana nu gën a dimbali itam ci ñu gën a xam sëriñ bi lim nu bëggal ba tax ñu gën koo bàyyee sunu bopp ndax kat ku doon ñaanal boppam jàpp ma ne ñaan yu jotale nii dana ko ñaanal boppam jàpp ma ne it mbóot yu toll nii mën na koo am ba di ko def ci la muy ñaanale boppam jàpp ma ne itam teggin yu toll nii mën na koo làmbal ak ñaanam loolu lépp sëriñ bi def ko ci xasida gi te noonu rekk noo tax ginnaaw bu mu defee tarjumaan ji indi aay bi nga xamante ne bii bokk na ci li mu tënke xasida gi mooy wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin dafa def bismillahi rahmaani rahim julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam doo ko dugg ci xasida gi mu tàmbalee ko wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur wajjahtu jubale naa jëmale naa kulliya sama lépp mu mel ni day laaj taxaw foofu ci waatu kulliya bala ngaa jàll te mooy sëriñ bi léppam la jëmale ci kan la ko jëmale ila waliyil muminina wa shakur waaye ba mu ko cee jëmale bi hamdin wa shukur la àndal dafa àndaale ak cant yuy feddli ko ak a feddli ko waat ak i ngërëm bi mu ko jëmalee maa ngi ko jëmale ila waliyil muminina ci ki nga xam ne mooy kilifak way gëm yi wa shakur tey santaakoon bi mooy yàlla subhanahu wa taala nee na léppam la jël jëmale ko ci yàlla subhanahu wa taala kon nag soo demee ba ci biir xasida ga nga dégg ko mu naan ko wajjahta lii maa laa yazaalu ajaba fii abadin li saalihiina nujaba te mooy yow yàlla jëmale nga ma loo xam ne du dañ mukk ba faw di doon kéemaan ci gaañu baax ñi dooni tànneef loolee war ngaa gis li ko may te mooy ba muy jëmale ci yàlla subhanahu wa taala daa desewul dara
moo taxit li ko yàlla jox faaw mu yéem gaañu baax ni boo delloo ci biir da nga gis muy wax ne wajjahtu shukriya ila rahmani al malik rahimi dhil azmani jëmale naa sama cant ci yàlla mi nga xam ne mooy arrahman mooy kii yërëm ñëpp ci àdduna al maliki yàlla mi aji moom ji al malik mooy ki nga xam ne li moom sañ na cee soppaxndiko sañ na ko maye sañ na cee def lu ko soob arrahimi yàlla mi nga xam ne mooy yërëm ku ko soob ci àllaaxira dhil azmani kii borom jamono yi jëmale naa ci moom sama cant xam ne sant naa yàlla waaye mel yi mu indi lu ci nekk rek day taxawe ak fedd li ci cant gi waaye day jox dayoo cant gi su waxee ne ak cantam jëmale na ko ci arrahman al malik arrahim dhil azman kon su ne xulubu jumlati alladina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihu war nga ko mën a nangu te mooy xulubu jumlati alladina aflahu xoli gaa ñi nga xam ne taxe nañu te wajjahat jublu na liya ñel ma wa rabbi te sama borom day al muslihu te mbir moom sama borom al muslihu mooy aji yéwénal ji dañoo wax ne al jazaa'u min jinsil amal ak pay ni nga leble rek noonu lañ lay faye waaye ni nga jëfe noonu lañ lay faye jëf de su ko faye ci kem coono ba ci kem topp ga ak yéene ci lañ koy faye ay sëriñ bi radiyallahu taala anhu nee na sama cant dara desu ci lépp jëmale naa ko ci yàlla kon boo demee ba ci biir da nga fa gis muy waxaat jëfandikoo baatub wajjahtu boobu soppi ko te mooy xare ci te wajjahat nga gis ñaari baat yi ni ñu nuroo waaye soo yemee nag ci xulubu jumlati alladina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu rek mën na laa jaaxal boo doon am murit waaye na nga xool ne kat laata xoole gaañi di ko jiitu neewoon na la wajjahtu shukriya ila rahmani al malik rahimi sil azmani neewoon na la itam wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur za xidmati lil musfal abdi shakur soo demee ci biir da nga fa gis ma naan ilayhi wajjahtu huna xitaaba mahal yaqini wa fuaadi taaba wajjahtu jëmale naa ilayhi ci yàlla huna fii xitaaba ak wàqante mahal yaqini gu ànd ak wóolu gu amut genn sikki sàkk amut genn rëng-rëngi xol wa fuaadi te mbir moom ba ma koy jëmale yàlla day saab xol taaba tey na da nga gis loo xamante ne bii tey lum neeti jëmale nañ ma ko rek waratu laa jaaxal te mooy jëmale naa yàlla wàqante goo xamante ne wàqante ga ba ma koy jëmale dafa ànd ak kóolute ànd ak xol bu teey da nga fekkaat ci biir tamit wax lil Mustafa wajjahtu ma qad sarafa li gayrina iblisa wa huwa sarafa wajjahtu jëmale naa lil Mustafa ñeel ku ñu tànn ka maa loo xam ne xadd sarafa soppi na iblis li xëyri naa mu jëm ci kudub ñun waxoote moom iblis day in sarafa soppeeku na jëmale naa ci yonent bi loo xamante ne bii tax na ba loola soppi na iblis mu jëm ci keneen kudub ñun ba mu soppeeku jëm feneen fudub ci ñun loolu nag bum la jaaxal waaye delluwaatal ca lam njëkkoon wax rek te mooy wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur ak wajjahtu shukriya ila rahmani al malik ar rahim zil asmani ak lil Mustafa wajjahtu nga bàyyi xel yooyu ak ilayhi wajjahtu huna xitaaba mahal yaqini wa fuadi taaba muy xasida goo xamante ne waxuma lim ko làmbal ci tawhid waxuma lim ci def ci ay asmaullahi husna muy turu yàlla yu rafet yi waxuma jullim ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lim ci ñaanal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek war naa tax képp ku dib jullit gis ne day amel nga sëriñ bi njukkal loo xamante ne doon gi nga doon kenn ci xeetu yonent bi moo tax nga amel ko ak xam ci yow waratu la jeex mukk soo demee ci biir xasida gi ma ngay wax sunu borom wajjih li ummati rasulillahi
alayhi xayru salawatillahi madada man mate yaqul kun yakuni yaa man yukawinu mun a lam takuni. yow mi nga xam ne yukawinu mun a lam takuni yow yaay amal mébét moo xam ne amutoon yow moomut jëmaleel ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëbbug koo xam ne saa su ne dara nekkal loola nekk ni kooku di tëbbe te muy si jëmmi bopp ji tëbb googu nga xam ne nii yaa ngi tëbbe ci booneen dara nekkal loola nekk maa ngi lay ñaan nga tëbbe noonu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jëmale leen ak tëbb gu mel noonu tëbb mooy duy ba mu fees dell bay tuuru genn ñaan googu ku bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ngaa bàyyiwaat xel li la sëriñ bi yéene waaye yemu ca boo demaatee ci biir xasida ga ma ngay wax kawil li ummati nabii salla alayhi bi taslima rabbun jalla ijabatan tuzaxzihul ahdaa ila siwahum sarmadan waddaa. kawin na nga amal na nga defal na nga def li ummati nabii ñeel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salla yàlla na doole teral alayhi ci moom bi taslimi teral gu ànd ak selmal ana ku koy doole teral rabbun mooy faaxili salla ji jàlla borom bi nga xam ne màgg na nga defal xeetu yonent boobu ijaabatan ak wuyu to sax sexu koo xam ne dana soril al ahdaa noon ya ila siwaahu mu jëm ci ñeneen ñu dut ñoom xeetu yonent bi sarmadan ba faww nag ba noppi itam du soril noon ya rek waddaa ak tawat ja ijaabatan to sax sexul ahdaa waddaa ila siwaahum sarmadan wala sarmadan ila siwaahum loolu rek bu ci yemoon ci ñaari wajjix yooyu man ne laaj na ak cant ak delloo njukkal ak gën a warmaal ak gën a waggar ak gën a fonk mu ne awsil li ummati nabii ahmada musalliyan alayhi fi man xumida nasran azizan yashmalul kibaara maha sigaari rudd lahum mambara. awsil na nga àggale awsil na nga àggale ana lan ngay àggale nasaraan jaa nga ca suuf la muy àggale waaye ci ñan nga koy àggale ñan mu ñeel ñan li ummati nabi ñeel xeetu yonent bi ñoom lay ñaanal ba tey yonent ban ahmad musalliyan bi mooy aji julli alayhi ci moom fii man xumida fii man ca ña nga xam ne xumida gërëmees na leen ana li ngay àggale ci moom ñoom xeet woowu mooy lan nasran ndimbal azisan lu di tedd ndimbal loo xam ne day yashmalu day làmb alkibaara mag ña maxa sixaari ànd ak ndaw ña rut tàggatal yow yàlla lahum ñeel leen tàggatal leen man baara képp ku léewtoog ñoom xool leen gi ñaan yow yàlla àggaleel ci xeetu yonent bi ahmad ndimbal lu tedd loo xamante ne day làmb mag ñee ndaw ñi képp ku léewtoog ñoom tàggatal leen ko mu mel ni ñetti ñaare ngi nii yoo xam ne benn bu ci nekk ci xeetu yonent bi la jëfandikoo baatu ummatu nabi la jëfandikoo mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ba ci biir da nga fa gis awsil li kulli muslimin wa muslima masarratan yaa man kafaani walama awsil àggaleel yow yàlla yow man yaa man kafaani yow mi ma fegal ak walama tooñkat ya awsil àggaleel li kulli muslimin ñeel bépp jullit bu góor wa muslima ak jullit bu jigéen masarratan mbégte mu mën a doon mbégte ba fa mbégte yam àggale ko ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen yow mi ma fegal tooñkat yi nga xool ne ñaan gi da cee santaale yàlla wane ne yàlla maa ngi teewlu li nga ma defal de mooy fegal ma tooñkat yi yow mi ma defal lool nag maa ngi lay ñaan lii yàlla ku ko sant mu doon la
nga dem ba ci biir mu della waxaat li kulli muminin wa kulli mumina awsil bushaaratil li safwi mudmina awsil àggaleel bushaaraatin ay mbégte mudmina yuy saxal li safwi ñeel ak sell nga àggale ko li kulli muminin ci jëpp aji gëm ju góor wa kulli mumina ak jëpp aji gëm ju jigéen yow yàlla mbégte yoo xam ne dañuy saxal ak sell nanga ko àggale ci bépp aji gëm ju góor ak jëpp aji gëm ju jigéen xoolal googu ñaan ak goowu ñaanin te mooy mbégte kuy ñaan mbégte rek ngay ñaan waaye mbégte goo xam ne day saxal ak sell mbégte goo xam ne du la génne mukk ci ni yàlla bëgg nga mel ni te baraana ku bég mbégteem yóbbu ko foo xamante ne du sorek ku mer ba meram yóbbu ko fa nga dellu ci biir fekk muy wax mudda li kulli muhsinin wa muhsina ala busharatin tura mustaxsana mudda tëbbal li kulli muhsinin ñeel jëpp aji rafetal ju góor wa muhsina ak jëpp aji rafetal ju jigéen ana loo leen di jox ala busharatin gën ngaa kawe mbégte tura yoo xam ne des na ko gis mustaxsana muy lu ñu rafetlu nga dellu ca biir fekkaat muy wax wajjih liman qad amanu wa aslamu wa ahsanu muxjila man lam yuslimu wajjih na nga jëmale yow yàlla liman ñeel ñi nga xam ne qad amanu gëm nañu wa aslamu te jébbal la seen bopp wa ahsanu te rafetal na nga leen jëmale muxjila man luy gàcceel ña nga xam ne lam yuslimu jébbul ñi duggul ci lislaam na nga jox ñi nga xam ne ñoo gëm jébbale seen bopp te rafetal ko luy gàcceel ñi nga xam ne defuñu ko xool leen ni mu bàyyee xel jullit ñi ñaan yi mu leen di ñaanal nga xam ne lii fépp fu jullit nekk dugg na ci biir ñaan yi jamono ja jamonoon teeg moom ak ñi ñëw ginnaawam ak ñi ñëw jiitu ko fi ci zahir ñépp ñaan gi làmb na leen mu del waxaat ci biir li waccikal karimi awsil faraja lil muminina wal tuhaqiqi raja yow yàlla ngir sa jëmm ju tedd ji àggaleel wuññi njàqare mu ñeel way gëm yépp te nga dëggalal leen li ñu yaakaar ci yow li waccikal karimi ngir sa jëmm ju tedd ji awsil àggaleel faraja ak wuññi njàqare lil muminina ñeel way gëm yi waltu xaqiqi te nga dëggal yow yàlla arraja yaakaar ji bu yaakaar ji tas nga dem ba ci biir fekkaate muy wax najji ayaalal mustafa baada salah maha salaamin min idahumul qulah yassir lahum bihi alladi taassara fa kullu ma yassartahu tayassara najji xett lil ayaalal mustafa njabootuk ku ñu tànn ki mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana ci loo leen di xett li waaye daa baaxoo di fu mu tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci moom doo ko jàll mu ne baax da salaatin ginnaawu julli max salaam go ànd ak sëlmal na nga xett li njaboot googu min idahum ci seeni noon alxulaax ña di woy bañ leen yassir jàppandilal lahum ñeel njabootu yonent bi bi ca daraja yonent bi alladi lépp loo xam ne taxasara jafe na nga leen ko jàppandilal fa kullu ma yasartahu lépp loo jàppandil yow yàlla te yasara loola jàppandil ay wa xool leen gi ñaan xool leen wii ñaanin xool leen ji yéene waaye xool leen tollu ayub sëriñ bi ci biir xasida gi kii de daa dëkk ci boroomam ci bayit yi nga xam ne yépp ay naajaytu la wala naajaa ci la bàyyi ko muy déyaale na naajaytukal yawma bi hamdin wa shukur fil muminina yaa waliyu yaa shakur naajaytuka déyaale naa ak yow fu mu toll mi ngi déyaale ak borom al yawma tey bi hamdin ci ak cant wa shukur ak cant yu feddaliku cant gudu dakk fil muminina ci jullit ñi ci way gëm yi yaa waliyu yow yàlla mi nga xamante ne yaay kilifa gi yaa shakur yow cantaakoon bi waaye naajeetukal yow ma nga demaat ci biir gis ca naajeetukal yow ma wa amsi rajiya wali qadayta duna shakkin xaajiya
naajeytu ko déeyaale naag yow al yow ma tey wa am si ak démb raaji yaa mbir mu may aji yaakaar ba may déeyaale ak yow waaye yow yàlla day waqadayta faj nga lii ñeel ma xaaji yaa sama aajo duna shakkin ci lu amul benn sikk sàkk nga dem ba ci biir fekkaat yi ma wax naajeytu rabbiya bi shahri ramadan shahril amaani wal muna wal fayadaan xoola waxtu muy dakk di ci déeyaale ak boromam naajeytu déeyaale na mag rabbiya sama borom bi shahri ramadan ci weeru koor shahril amaani weeru kóolute wa wal muna ak weeru mébét ma wal fayadaan ak baawaan ga weer la woo xamante ne weeru kóolute la ndax seetaan dañ ko ci tënk weer la woo xam ne weeru mébét la lu ci waay ñaan yàlla may ko weer la woo xamante ne weeru duy bam fees bay wala ngaan rek la sunu borom day xëpp rek jaam ñi nga dellu ba ci biir muy wax naajaytuhu tanajiyat takrimi walam yazal bi nafi'in karimi naajaytuhu déeyaale na maag moom tanajiyat takrimi déeyaalek teral walam yazal dañut moom yàlla bi nafi'in di doon aji jariñ karimi da aji tedd kuy jariñe nag tey aji tedd ku déeyaale moom ku nekk xam ne bés dana jot boo ne naajaa niyee déeyaale nag man kenn du ko weddi nga dem ba ci biir muy wax naajaaka abduka xadimu abdika murtajiyan naylal muna min handika naajaaka déeyaale nag yow abduka sa jaam bi xadimu abdika kii jëwri ne sa jaam bi wala nim delloo yàllaa gi murtajiyan mbir mu mooy aji yaakaar naylal muna amuk mébét ma min handika mu tukkee fi yow xool leen gi tawxiid xool leen gi wéetal yàlla kan moo déeyaaleeg yow sa jaam bi sa jaam ban jëwri ne sa jaam bi moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp ku ci nekk tur jaam la jëfandikoo ci moom bi muy déeyaaleeg yow nag day yaakaar am lim bëgg te amee ko ci yow ci kan la ko bëgg a amee ci yàlla subhanahu wa taala moo tax bala ngaa xool naajaa niyee déeyaale nag man allahu yàlla xoolal naajeytu yi naajaa niyee déeyaale nag man nag alxalimu aji xam ji wal xabiru tey aji dañ ji kumpa ki xam tey aji dañ ji kumpa nag kooka déeyaale ak man moo tax wajaada lii tabel na ma alwaasixu yàlla mi aji yaatu ji wal kabiru tey aji mag ji xoolal ñeenti melo yooyu mu jox yàlla mi déeyaaleeg moom mooy alxalim mooy ki xam ki déeyaaleeg moom mooy ki xam ki dara umput wal xabiru tey aji dañ ci kumpa aji dañ ci kumpa alwaasixu mooy aji yaatu ba fépp mu nekk fa wal kabiru tey aji rëy ji xam ne ki koy ñaan di ko wax ci suuf ak ki koy ñaan di ko wax ci kaw amu ci ku muy gën a dégg ca ka ca des ki koy ñaane ca fa gën a sori ci penku ba ak ka koy ñaane fa gën a sori ca suuf sa ak ka koy ñaane ci kaw asamaan moo xam malaayika la wala jinne la wala lu ma la ak ki koy ñaane ci biir suuf ñoo yem ci moom képp nu ngi koy dégg ndax lan mooy alwaasiu mooy alkabiru mooy alxalimu mooy alxabiru kooku la wax ne moo déeyaaleeg man kooku kum déeyaaleel du yem mukk ak kum déeyaalelul te ki muy déeyaaleel tam ku nekk xam na ne yemut ak kum mën a doon dellu waxaat ci biir naajeetukal yawma wa qablal yawmi wali jaxal fitra fawqa sawmi naajeetu ko déeyaale na maag yow al yawma tey wa qablal yawmi ak njëkk tey déeyaale gi du damaa dem ba nekk ci géej gi ci noon yi rek doo déeyaale yow waaye wa jaxalte lii defal nga ma al fitra dog fawqa sawmi mu kawe koor loolu yàlla sañ na ko yàlla mën na ko subhanahu wa taala nga demaat ba ci biir muy wax ne naajaani allahu almukarrimu samad tanaajiyan bihi kafaaniyal kamad ñaata naajaytu ko la wax déeyaale na maag yow naajaytu ko yawma bi hamdin wa shukur naajaytu ko yawma wa amsi rajiya naajaytu rabbi bi shahri ramadan naajaytuhu tanaajiyat takrimi naajaaka habduka xadimu habdika naajaytu ko yawma wa xablal yawmi kon nag bu ne naajaani déeyaale naag man allahu yàlla al mukarrimu yàlla mi aji tarale asama tey kilifa ga tanaa jéen ak déeyaale goo xam ne bii ca déeyaale ga kafaani yàlla ma fegale alkabat njàqare la
kenn du ne jot na waaye wax dëgg yàlla subhanahu wa taala kenn du ko jam naa ni ci misaal jëmm la joo xamante ne faytewu ko mayetewu ko te li mu yor du jeex te déewu ko dara